patron ma da wono defi payla no sumi no himo manto mo kanko wotu mi sutta balande ay ko kamen do way yow lan laa dégg wax ba ne fay la lan laa dégg wax ba ne fay la mais xaaral tax na patron ma ne ma sama yaay déggul pël mais dégg naa pël sama pay laa bi boo ko nekkee di ko nekk dama lay def lu bon jugal jugal Tulaay saytaan yi mën a nettali ba bëgg a def li nga wax waa Labe lii bokk ci de li nga wax waa Labe lii bokk ci dégg xam def la koy mo jalla ko xam laa la lii na sa dàq xaj na wooteel kenn Labe rek wala nga wootee Fuuta di leen nettali fay maa la gën a réewoo sax yaa naa def mën a nettali di nettali bay wax ba yàlla fii kuy togg rek di nga juum kuy nga war ak daanu moom ñëpp a fi daanu du man kese ñoo def kay maa ngi fi rek ça va kaay toog dama la soxla bon ba jàmm la du jàmm bis xam nga démb li ma dal du sax gàcc man teguma ko gàcc damaa essayé comme jéeg yëpp da amoon naa yéene nduggi naa def naa li ci war lépp yow mii récemment dal na fi xorom nga fi ba may xaat donc kon du lu bees donc erreur bi Tulaay la mais dan xamu ci dara mu may moqué boobu ba tey pour ma effacer loolu nag mu effacé wu carrément xam naa leen rek nga ma mën a defal parce que dan lu bees ci bëtam rek gis nga bu ma toggaatee leen rek mu fàtte lii bi nga fi xoromee dangaa xëy togg xaw ma acce nga togg xaw ma lan waaw ci la ko fàtte ci la fàtte ni musoon ngaa xorom kon su ma pour ma effacer ko danga may sa ayu tey yow ngeen mu ciy génn ma jox la sama ay tay xam nga awa yaay nag l'erreur est humaine. waa ngi moom mënuma la bañal dara. waaye ba tey waa yéen. da ngeen mënul waxu ay ji bu ngeen koy wax ngeen di ma ci impliqué. ñu war a ñu woon yeneen xaay la ba yeneen mère Fall. waaw léegi finalement lan ngeen conclure. moom kan may ma bàyyiwul mayu. waaw bu la mayul bàyyi la loolu yéen la rek. yéen la rek. léegi xam nga nu ñuy def. man léegi bàyyil ma jox la sama journée tey bi. alhamdulilah. dégg nga waaw kër la. yéen laay xaar ngeen conclure. waaye doo dem rek ñu conclure. du ngeen finaliser ma xam lan ngeen di wax. bu ñu conclure ñu foog la ko. yow kay dama xel. ngeen may waxal yéen du ngeen wax fii ma dégg. waaye kër yi ci loxo nii. bu ma bitee loxo nga biir loxo. du kilifa kon yi mi def nii dañu rate jëkkër nag. léegi xoolal bàyyi may la sama journée tey bi léegi mën nga dugg ci waañ bi nga rectifier li nga toggoon démb. waaye nag boo duggee tey. toggal lu neex nag. ma jël ay bi yëpp merci beaucoup. non comprendre de journée tey bi laa la may. journée bi ko. guddi bi bokk ci de. nga jub luy loolu. waay yow Miss Thiam lan ngay wax ni ay bi ci journée bi la yam loolu muy wax la may naa la ay bi kay may naa la ay bi rek ay kay ay la su ma toggee kay xanaa maa jël la ca des mais nan laay jëlee guddi yow guddi moo ma gënal bëccëg. waaw yaa nag guddi bi nag fa dëgg neex yàlla nag day xaw a jafe xam nga yow sama grande sœur nga ne. may ma jàmm waay mayoo ma rek bu ma grande sœur bu ma lépp togg ko ma may ma jël nga guddi jël nga li ma gën a bëgg boo jëlee guddi gi kay jël nga li gën a duuf ci nag li duuf ci nag bi jël nga ko jox ma li gën a tax ci nag bi yaa bon nag xëy na yow nga may ñaan ma ne may rek ngay wax li yëpp. sa journée. Ça va, ça va. waaw. Merci, alhamdulillah. maa ko xool
ça va. Ça va, merci. loo may doyee. loo may doyee mooy lan yow ku la woo bu la joxul wax la. mais xool ba instant dama xaw a yàkkamti. ma ne. dama xaw a yàkkamti daal. dangaa yàkkamti. ok. gis nga nag yow Mass. wax ak yow nag mu ngi bëgg a neex dafa jot yow ni nga takkee biddéew noonu nga ma takkee jabar la may jabar jeeg la may jeeg respect bi nga ko jox boobu nga may jox ba mu mat Mass luy problème bi lan mooy aw ma temps damaa yàkkamti man duma sa gel sa jabar laa. Aji man yow dañoo waxante lu leer nañ heure añ laa war a ñëw ASC instant bi nag ci weeru koor lañ nekk te weeru koor bi xam nga dama woor ba yenn heure ñëw fi naan maa ngi añ ci xam laa bëgg weeru koor bi mu ñëw ma ko ba weeru koor gi jeex mais soog a ñëw di añ ci. Mass loolu ci ban téere lañ ko bind que aaw mooy ay bëccëg guddi ñaareel di ay bëccëg fu ñu ko bind ci téere yi wax ma ko. mais Aji yow tooguñu ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu ma ak yow. te nga ñu bëgg changer avis nii. yow kàddu nga may tegal nii maa changé avis ba mu neex day aye 2 jours may aye 2 jours jeeg la may jeeg lan la danga ko takk na ci. non defar na Aji gis nga sëy ni mu daganee noonu la fase daganee Aji may naa sa baat ñetti yoon. taxawal Mass man ngay fase yow xanaa xamoo ni man loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw doo ma ko wax ñaari yoon ñëwal nga jël fi li nga fi am li ngay matali. li nga fi am sax nag du bëri góor du ma ko sa ñaari yoon man. bàyyi nga def Aji man foofu ma def Aji yuyu ma Aji bàyyi caaxaan Aji yuyu ma Aji wuyu waaw nee na tuuti. man kat mbir may dégg fii mel ni li ma mbaa jàmm la. du dara de yaay sama benn cousin xel mi neexul noonu moom lañ ma indi. ay waa ji waa téemaa woo xale guri ci suuf ñu yëg wéttal la fii wóor na yow doo nga ak moom. matu ko yaay moom daf maa miin moo tax bu jógee France rek man lañ koy indil te bu ma ko tëjulee dafay génn dem loolu rek la waaye du dara. waaye nee na tuuti. du dara yaay. ñëwante naa la dinañ ko maar sax dañ bàyyi la fi. sa xel dem na ci. waaw. ay nee na moom daf maa miin doo ko tax moo koy indil. ndeysaan. waaw bu subaa lañ ko gis. ay waa ji ndeysaan. yal na yàlla fëgg boppam bi waaye. yal na yàlla fëgg boppam bi. yal na suñu borom bi. yàlla. dina li dara kenn xam. mbaam wéq na doomam mais bañu ko sa jikko laa bañ te jikko ji xamu foo ko jële du ci man du ci sa pap te du ci maasit faama am na yoo xam ne boo ko defee gàcceeloo sa bopp man mii ngay gàcceel yow lan moo la manqué. yaay Momo Diouf laa yore 200000 maa la ko waxul 200000 francs mu taxaw ma kër dan bi ma toggaloo pay laa bi dama ko wax li ma duggee yëpp mu ne ma dina ma fay 200000 tey jii su ma gañee rek dina ma jox 200000 loolu tax ma ñaan ko ay bi du dara ñaan booboo lay yàqal nag kii sa nawle la faama yow tam miis musula ñaan ay nga di ko ñaanaatu nii di ko saraxtu sax dootuma ko ñaan teg ma gàcce goo xam ne fii laa doon dugg ci ron lal gi des sama dund du ma ko ñaan ay mu may fii ma toog laa janoox moom naan kaan bañal bañal lu tax nga naan ko bañal yaay lu tax nga naan ko bañal yow ko yow yaa ko bañ loo moo tax mu may ma bëccëg may ma guddi gi man guddi gi laa ko doon soxla guddi gi su xaaju guddi gi am na benn moment boo xam boo nekkee ci sa nopp jëkkër loo ko laaj mu jox la man de bu ma ci mayee dinaa la maye fu neen dinaa la maye yàgg naa la maye boo ma mayee de du ma jot bàyyi ma laa la wax loo ko naan bañal yow nga xam ne man guddi laa gën a kii yëpp yaa ngi may jedd ma lay déggal mais yow doo dara waay yow bàyyi ma wax sa jëkkër ji dina mujj nekk leneen lu fi góor sax ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànja gën a melax
ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gënati na saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. ngi dem bul lal ci suuf lalal ci table bi comme que Nabou ça va mieux. yow li maa jàmm nag kii fëgg fii la nekk. waaw fii la nekk kay. du dara de. mu sama benn cousin moo jóge France ñu indil ma ko xel mi nag xawut a neex noonu. mais suba incha allah sama frère dañ koy jël si yóbbu ko. loolu woon nag yow mi kese yaa fi nekk. problème moom man la miin. moo tax ñu indil ma ko. fëgg mi metti na de. su ma ko tëjulee dafay génn dem moo tax ma tëj ko. du dara dara la sa xel. kon baax na du dara. aji wuyu ma aji buntu bi aji xoolal li nga koy caaxaan man damay ñibbi sama aji bi de mooy xaar aji. kër noo def ak reer bi tey. damaa lekka tey moom xam naa ne. du ma xarit. xeex day baax ko ci nag damaa mën nag. macha allah reer bi moom. waaw dëgg yàlla neex na. ana mis ñëwagul moom daa mel daa guddee de. maamam de moom wax dëgg yàlla nee na. day fanaan. waxuma dara de. waxuma dara de. yàlla baax na daa guddee kat. wala dèjà mooy woote. moo lay woo. mooy woote. waaw baax na waaw. jërëjëf baax na. allo. Miss. waaw. non amul problème non fanaanal ba suba loolu moo gën a rafet sax dèjà. waaw amul benn problème d'accord waaw. d'accord à demain incha allah. kër nag yow dama ni yow saa yoo kontaanee rek def dara. waaw. Mamadou xam nga 200000 yi ma koy reloon. waaw ci ñaw yi fayaguma ko léegi nag démb ci paydaa bi yow da nga ne woon dig ma jox ma xam ni xëy na li ma ese. te yow bu sa xol. Fama booba laa ko génne. ah bon. bu ma jógee léegi jox la ko. alhamdulilah 200000. donc sama problème démb mënoo ma ko woon a fàttali. damaa rëy rek. rus rek am kersa comme démb li ma toog téyul ma ne naa noppi rek ba suba. waa que sama yaay nag moom bu suuree biir bi feesee rek ma nga tëdd. bu naafilaa ba pare day naafila de. ay jamono nag di tëdd day ñëw naafila daal di tëdd. ma nga yeewooti. mu ne. mis ay wax nga dëgg bi ma mis ay may ay bi boobu dem nga may na ma ko moom bi soo maa togg di maa def lépp damaa mujj may ayam. valable ci man. ki lu muy wax ni. loolu yéen ñaar la. waa ki ayoo ku fi nekk mais ku tukki ñu reer sa ginnaaw nekkoo fi nit ñu fi ñàkk a nekk ba pare di ay. du noonu de du noonu. wala oustaz ngoon moo du fa. buy ma gis nga ñaar ay jëkkër ak jabar mën nanoo waxtaan te kenn du ca jot yaa ngi commencé mer di yu. am na oustaz sax bu gën a direct nan ko woo oustaz bi sànni ñëpp boo ko wooyee bal ba tàkk na. Fama sa diine yaa ciy jéem a góorgóorlu ba xam ca lu ëpp yow bu sa intérêt taxawee rek nga ne nañ woo oustaz mu àtte ñu yow daal ci intérêt la. ok xamal Khalifa Niass tur ba moo ma réeroon woo ko. moom bu ma ko woowoon dina ni ma dam sa daa. Fama sa borom kër neew fi. alamantu la sama wut moo dem mu ne ma dem leen. alamantu la sa jëkkër leew na dem. alamantu la nan ko woo. maa ngi dem tëdd néegu wujj jaam fa laa jëm xanaa doo ma fa topp laa yaakaar de sa néegu wujj de doo ma fa topp ne fa ngay fanaan te néegam laa jëm. table lañ laal de benn plat la tey. surprise.
plat bi ban plat ci la. bii mooy suri dañu. sori dañu. yaa ngi ne de. laa ilaha illallah. Bon appétit. merci. Tata, Germaine, jox-moi assiette, Tata, s'il te plaît. Merci. noo ko gisee. neex. neex. ça bon appétit. Aji. non bu ne ma moomoo bii mooy deuxième fois ma ñëw fi ba tey dara mais doo calmer kii mu noppi yow yaa ngi mel ni ku yor atelier menuisier sa appartement bi. du loolu sama cousin bi laa lay wax dañ ko war a jël si suba defoon baal leen ma rek. non mais baal ba kañ. ñun sonn na dañoo bëgg a dalu ñu naa fi sànq il est 2 heures du matin ba tey kenn mënul dalu. canaliser leen ko sinon su may ñëwaat une troisième fois police ay woo ñu calmer ko seen bopp. police mais bu fekkee dafa am lu war a naan noppi ngeen jox ko ñun sonn na dañoo bëgg a dalu waaye ban baal. Ta-ta-da-da-da-da-da-da-da.